asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ramadan mubarak alayna wa alaykum di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq tey nag may ñëw tey indi leen benn secret bu am solo boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi si àddina di dund rek soxla nga ko muy am muy xaalis nga bëgg dund bu teey dund boo xam ne bépp soxla boo xam ne am nga ko yaa ngi ñaan yàlla yàlla fajal la ko te am dafa nekk mbir moo xam si ni si jamono juñ toll soo ko amul kenn du la respecté kenn du la faale am na solo nag ndaxte mooy faj feebar yi mooy jënd yenn mbir yi nga xam ne doomu aadama dana koy bëgg mooy dimbale nit ba nga xamante ni bu feebaree faju su bëggee tukki su bëggee jënd dara jënd ko kon yal na yàlla may ñu ko yàlla rek nag moo koy joxe kon yal na yàlla may ñu ko te buñ ñu ko mayee itam ñu bañ see bew bañ see rëy bañ koo yàq bañ koo caaxaanee dimbale si suñ bopp suñ njaboot ak suñu mbokk ak képp koo xam ne yaakaar nañu kon maa ngi leen di ñaan ngeen teewlu vidéo bi te ngeen def ko ndax nekk na mbir moo xam ne man mii di waxee yéen tam mën naa di ko utiliser te yàgg naa leen wax ne leen lépp loo xam ne maa ngi koy jëfandikoo dama koy séddoo ak yéen kon yéen tam jël leen ko ngeen di ko partager pour dimbale ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ ko képp ko bëgg a am nga xam ne da ngay dund si teraanga doo tàllatu loxo kenn di ko ñaan dafa lii ma la wax di nga am yàlla dana la may wërsëg boo xam ne da nga dem a dem ba sax di poser question kon lii def leen ko ni nga ko war a defee nag mooy comme ni nga gisee faatihatu kitaab la ba'da kulli aaya wa ja'altu lahu maalan mamduudan gis nga ni nga ko gisee noonu ligne boo bind rek bu bindee bismillahi rahmaani rahim da nga bind wa ja'altu lahu maalan mamduudan 175 fois nga bind alhamdulillahi rabbil alamin nga bind wa ja'altu lahu maalan mamduudan nga bind rahmaani rahim nga bind wa ja'altu lahu maalan mamduudan 175 noonu nga koy toppalantee maanaam ligne bu nekk rek 175 fois nga koy bind noonu nga koy bamtoo ba mu jeex tàkk su paree nag ut sa ndoxu géej nga jël bind yëpp nga xooj ko ci siwo bi soo ko xoojee comme ni ma koy defee nii lii sama yëfu bopp la maa ko def nii pour expliquer leen ko ngeen mën ko comprendre boo amee sa ndoxu géej nga jël bind yëpp ngeen xooj ko ci biir soo ko ci xoojee nag ba nga xam ne bind yi effacé wu na nga génnee kayit yi su ko defee nga ut sungufu xaalis ak sungufu or nga jël ko di ko sangoo bu la neexee bu mu jeex sakkanal ko ndaxte lii saafara bu am solo la boo xoolee Faatiha muy buntu lépp ñu rabbalante ko ak wa ja'altu lahu maalan mamduudan kon képp ku am xam-xam te xam bachira te itam xam chiru dëgg da nga xam ne lii mbir mu màgg la te képp ku ko jëfandikoo wallaahi lazim say noon duñ la ree yow yaay dimbale waate waaye kenn du la dimbale yaay jàppale waate waaye kenn du la jàppale te sa am da nga dem a dem bu doo ko mën a compter bu la yàlla dimbalee nga saxoo ko lii moom doomu aadama bu ko tàmm di ko def nga xam si du jeex saa bu jeexee nga defaat wallaahi la azim incha allahu rabbi si kàttanu yàlla suñu borom di nga dem a dem bu doo mën a compter sax li nga xam ne moom ngay am kon jamono ji ñu toll am mënta ñàkk nañ ko utee si utuñ bu rafet buñ ji def na ko su dul noonu nañ ko utee si utuñ bu rafet yàlla mooy joxe te yàlla boo ko ñaanee mu may la lii xam-xam yépp yàlla ko fi wàccee nëbbuwut nag ñun lépp luñ mën ñu ngi koy def ñu ngi koy séddoo ak yéen kon def leen ko képp koo xam ne mënu koo def tam bu ñu jokkoo ñu dinañ xool nu ñu ko mën a defaralee incha allah te di leen ñaan ngeen partagé ko ngeen dimbale yeneen doomu aadama yi nga xam ne amuñ accès pour seetaan vidéo bi ngeen partagé ko su ko defee ñoom tam ñu seetaan ko man koo defal seen bopp man see jëriñu ndaxte yàlla rek mooy mayee kon ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne yaa ngi tàllal sa loxo di ñaan suñu borom képp koo xam ne yaa ngi am soxla boo xam ne du lor nit njëriñ lay doon ko yàlla fajal leen ko si azar ak si baatin yàlla rek mooy joxe amul keneen ku di joxe ku du moom kon nañ ci wakkilu ci moom di ñaan ci moom alquran bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo moom moo ko fi wàccee siru yi nga xam ne mu ngi ñëw suñu bopp itam yàlla koy jël di ko joxe kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu fajal ñu suñ bépp aajo si zaahir ak si baatin guddal fan yi war a cëri képp koo xam ne am nga soxla képp koo xam ne yaa ngi am ay jafe-jafe yal na yàlla saafara ko si zaahir ak si baatin kon tey lii leen indiloon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu